lii mooy étude scientifique yi amal mu jëm ci koor. xëy fajar teel ba timis doo lekk doo naan njariñ la indil wala lor. bu dee ni dale indil njariñ ana yan njariñ la mën a jural ci sa wér-gu-yaramu doomu adama ak ci sa dundu. bu fekkente ni itam bañ nga mu indil la lor ci zahir ana yan lekk nga war a favoriser laata ngay dogu, ak bu dee ni dogu nga ba noppi ana yan mooy yi dangereux ci sa wér-gu-yaram ak yi lay amal njariñ. ndéem bëgg nga xam nag li ñu na ma détaillé ci vidéo bii dangay daal di abonné ci sunu chaîne YouTube bi nga like vidéo bi te soo amee xalaat bu rafet nga jox na ko ci commentaire yi. soo bëggee dooleel sunu chaîne YouTube bi ba ñu lay defal vidéo yu mel nii te yu ëpp njariñ nga partagé ba mbooloo mu gën a bari mën a jot ci vidéo bi mën a dugg itam ci chaîne bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñaanal nañ leen jàmm yéen ñi ni topp ci sunu chaîne YouTube bi moo xam ngeen di way woor ci weeru koor ba lu dul weeru koor. ñu namu laa leeral lan mooy njariñu koor ak lan mooy étude scientifique mooy njàngate xamtu yi ñu amal ci koor. waaye laata ñuy door dangay like vidéo bi ñu dugg ci détails yi. weeru koor mbaa sax di woor ci lu dul weeru koor day dimbali yaram wi ci muy man di régénérer wu. maanaam bu doon ni lu aw yoonu màggat la mbaa mu aw yoonu tële mbaa sax ay tawat di ko bëgg a dal, koor gi mooy dimbali yaram wi ci mu mën a dundaat mën a delluwaat fi mu nekkoon. maanaam ci niral bu doon appareil la bu ñu jëfandikoo dugal ci ay biir yu baree bari ba appareil bi di bloqué mbaa sax di planqué lu bari, day mel ni koor ci aw yaram dañ koy mën a nirale ak ñu mettre à jour appareil bi ba ñu redémarrer ko mbaa sax ñu formaté ko ngir mu gën a nekk en forme mel ni luy door a wàcc bees lépp melaat ni mu meloon. waaye nag lu mel ni du mën a am lu mel ni danga fexe ba sa plat d'alimentation nekk plat bu yiwén, maanaam li ngay lekk nekk lekk gu yiwén te itam di lekk gu baax. bu ñu waxee nag lekk gu baax ak lekk gu neex du benn, ndax ak lekk mën naa neex lool te bon lool te yu ëpp ci lekk yu neex yi ñooy yi gën a bon. waaye ak lekk mën naa naqari lool te baax lool te daanaka mën nañu ni yu ëpp ci lekk yu baax yi neexuñu. ngir nag nga lekk gu baax waxumu lekk gu neex waaye lekk gu baax mooy nga fexe ba éviter yenn ci lekk yi nga xam ne day bari diwlin mbaa sax mu di ay lekk yu ñuy saaf. li tax nag ñu di la wax ne lekk yooyu jërul di baril, lekk yooyu day tax heure yi nga amaku si néew ngir mën a lekk lu lay amal njariñ du la ko permettre. waaye itam lii di caféine moo xam li ñuy tuddee café Touba ngay naan wala Nescafé, ndax mooy faral di làmboo ci biiram caféine, dañu lay wax ni la jërut nga di ko baril, ndax soo ko dee baril daf lay tere mën a naan ni nga war a naane te sa yaram day soxla ndox mu bari, waaye itam say rein dañuy soxla ndox mu gën a bari ngir lool di leen mën a dimbali ñoom ñuy man di set waaye itam man di régénérer wu battement cardiaque yi man di dox ni mu war a doxe. ndem yaa ngi koor sa yaram danay soxla ndox mu bari, ak donte danay soxla lekk li muy soxla ndox mooy gën a bari, te itam yaram bi dafa war di soxla ndox waaye itam daf ko war di jot ci nit ki di naan ndox mu bari. loolu nag du mën a am ci bëccëg gi nga koore, waaye ci bëccëg gi nga koore mboolem liy jaar ci gémmiñ jëm ci xeetu lekk danga ko dakkaloon. loolu dimbali na yaram wi mu mën a def lu am solo te mooy mu mën a mettre à jour boppam mbaa mu formaté boppam ci mboolem lekk yi nga xam ne dafa nekk lekk yu gënul mbaa muy bari ci yaram wi, mbaa lu jëm ci di reesal ba sonn mbaa sax di def yenn production yi nga xam ni day bari te li koy waral mooy nit ki di lekk yu bari ci bëccëg gi. bu koor gi ñëwee nag day empêcher mboolem yooyu, waaye ni muy empêcher nag mboolem mbir yooyu suukar yi nga doon mën di jëfandikoo
moo xam ci ay café wala ataay yooyu naan ni muy dakkale loolu lépp ni lay dakkale ndox mi nga waroon di naan ci journée bi te mu nekk lu war a bari. loolu na tax na dañu lay wax ni boo dogee lii gën nga jëfandikoo ñam woo xam ni day yolam, ñam woo xam ni day nekk ñam wu mucc ci lu ëpp ci li ñu tuddee additif alimentaire yi te mooy xeeti ñam yi nga xam ne dañu ci dolli moo xam produit yi nga xam ne dañuy làmboo nangam muy E100 nangam par exemple rek exhausteur de goût yi maanaam produit boo xam ne dañ ci def lool da koy dolli cafka wala xeeti bouillon yi muy safalaan yi wala sax colorant yi muy li nga xam ni mooy joxe yenn ñam yi ñuy am yenn couleur yi wala sax ñam yi nga xam ni duñu ay ñam yu naturel. maanaam ci gàttal li gën ci lekk gu ñu lekk moo xam koor la wala ludul koor mooy lekk yi nga xam ni dañu naturel. waxuma lekk yi nga xam ni dañu ci bind naturel waaye lekk yi ko doon laa wax ndax bu ñu xoolee boisson yi ñuy joxe mbaa yi ñuy jaay dañu ciy bind naturel te dara du ci dëgg waaye mooy yi gën a yées ci lu nit di jëfandikoo. waaye ci biir ñam yooyu lu mel ni ñam yi yolam li tax ñu gën mooy dañuy mën a gaaw daal di rees may biir bi mu mën a am espace wu mën a jëfandikoo ndox mu gën a bari au lieu ñam yi nga xam ni boo ko jëfandikoo pour nga lekk day daal di jafe wala ñu ni pour nga naan day daal di jafe. te diggante bëccëg gi li yaram bi manqué ci ndox lépp day soxla lu ko remplacer waaye itam loolu daf koy dimbali mu mën a dundalaat yaram wi mën a dimbali mboolem yenn ceraan yi ñu mën ci tudd li ci gën a ràññeeku di lii di rein yi ñoom ñu mën a melaat nañu war a mel waaye ñu mën a setalaat seen bopp mën a itam setal deret ji ci yenn ci ndesit yi wala déchets toxiques yi. niki noonu itam ni ñuy fexe ba war a moytu mboolem xeetu lekk yu bon yi rawati boisson yi ak li ñu tuddee jus yi. bu ñu waxee nag jus yi bu dee fii ci Sénégal li ñuy def ci sachet yu ndaw yi ñu di ko tudde ay jus mu nekk lu gën a bon ci wér-gu-yaramu doomu aadama nga xam ni bu ko nit ki di jëfandikoo lu mu wóor koor gi du ko jariñ dara ndax bu ko dee jariñ ci tuyaaba ngir bàyyi lekk ak naan itam mboolem lu mu doon setal ci yaramam ci xeeti déchets toxiques na xam ni def na ca lu ko ëpp moo xam muy ci suukar wala sax muy ci additif alimentaire yi nga xam ni baaxuñu ci wér-gu-yaramu doomu aadama. kon moo tax na nga teet di wattandiku mboolem xeeti boisson yi nga xam ni du yow yaa koy defaral sa bopp maanaam na nga moytu yi ci butel yi rafet yi sachet yu rafet yi yépp te nga doyloo li nga xam ni yaa koy defaral sa bopp moo xam muy lu mel ni bisaab wala buy moo xam muy lu mel ni ditax wala sax lu mel ni nebedaay moo xam sax muy lu mel ni limon wala jinjeer. yii ñooy boisson yu baax yi beneen bu ko moy ku la wax ni la baax na dalay nax luñ ci bind naturel ak def nii orange 100% ananas 100% lépp ay nar la dara du ci dëgg waaye lay dëgg mooy li nga jël nga defalal ko sa bopp te mu leer ni la amul dara lu ci rax. waxuma nag bisaab bu ñu defar rax ci nag loolu ñu tudde ay sachet jus yooyu yëpp itam day mel ni c'est la même chose lu baax amu ca ndax lañu ca dolli muy sachet jus yooyu moo ko yàq. bu weesoo lii lépp nag ginnaaw li nit ki jëfandikoo ci ay lekk mu war a nekk lekk yuy baax yuy gën ci wér-gu-yaramam war na fexe itam guddi gi mu nelaw ci au moins 6 heures de temps. ñu bari dañuy bëgg mboolem li ñu tardé woon ci bëccëg gi ci ay lekk ñu fay ko ci guddi gi te loolu le temps que mu ngi am koor gi bu la amalee njariñ ci tuyaaba itam amulu la njariñ ci wàllu wér-gu-yaram. loolu taxoon na ku baax ka doon wax naan wa minhum man yakulu aklal baxari waxta futuuri mu waxta saxari. am na ci ñooñ lekkuk nag la ñuy bëgg di lekk bu ñu dëgee mbaa ñuy xadd. kon lekk gu bari gi amul njariñ waaye li ci am njariñ mooy nga lekk gu baax te doylu waaye nag nga fexe di naan ndox mu baree bari. kon li ëpp solo ci koor gi ginnaaw lekk gu baax bu ñu waxee naka lekk gu baax du lekk gu neex
waaye mooy lekk goo xam ni day amal njariñ sa wér-gu-yaram, say cellule, sa lii di deret waaye sa lii di doxu deret. waxuñu ay boisson yi ñuy fabriqué di la ci defal orange 100% wala ay nangam 100%, loolu lépp di nari kese. waaye wax nañu leen ne boisson yi bi nga defaral sa bopp, lekk gi itam nga fexe ba du am benn ci xeeti bouillon yi, mooy li ñu tuddee safal yi, moo xam nu ñu ko mën a tudde, tur wu ñu ko mën a jox, amul benn bu ci baax. saa soo xamee ni yaa ngi koor, xamal li sa wér-gu-yaram mu ngi tàmbali di lotaabewu ci sa yaram, muy sa noste, muy li ñu tuddee l'organisme ci français, ñu di ko wax aw lotaabe ci wolof, mooy njëkk tàmbali di lotaabe boppam. ndax laata ngay koor, bu fekkente ni ne ko woon doon woor kooru gàttañlu ci weeru koor wi, sa yaram li muy njëkk a def mooy mboolem li nga xam ni yaa ngi ko doon lekk mu lamboo woon ay déchets toxiques ak ay poison, yooyu lay njëkk a génn ci yaram wi. waaye itam la mu ci tegaat mooy sucre yi nga doon jëfandikoo laata koor gi ba sa res daal di stocké lu bare bari ci ay xeeti sucre, ay xeeti glucose, ngir man di ko offrir yaram wi mu nekk benn énergie boo xam ni danga koy utiliser jamono joo xam ni defoo sport. stockage bu bare ci res wi ci koor gi ci la yaram wi di profiter ngir mën ko wàññi ci yaram wi, waaye ci res wi ci lay wàññee xorom yi, naka noonu suukar si ñu tudd noonu, naka noonu itam dëwlin gi, cholestérol bi, ba yeneen yi nga xam ni bu manqué ci yaram wi du baax, waaye bu ci ëppee nekk ci lor. ginnaaw loolu nag la ciy mujj mooy yaram wi day tàmbali di yamale yépp, maanaam lépp mujjee màndaxewu, dara lu ëpp ci moom du ko ci dugal, waaye lépp day équilibré. bu li amee nag kon yaramu doomu aadama mi day daal di màndaxewu, mu am wér-gu-yaram daf koy daal di yomb. lii nag ngir mu mën a am day fekk ne nit ki jërul tawat di ko saafara poison. loolu mooy lan? mooy bu fekkente ni nit ki nekkul di naan ay boisson ak ay jus yoo xam ne daf koy mën a indilaat lor ja nga xam ne moom la doon daw laata muy koor. kon noo ngi lay jaajëfal yow mi doon topp ci sunu càllale gii.